faslun li ab teqale la faraidul xusli faratay sangu an niyatu mooy yéene hinda suruhi fa tàmbali ga wal fawru ak gaaw waddal ko ak ragg wala humoomu ak matale neen loolu mooy sangu farata ay farataam waaw sangu set wala sangu janaba daa bëri tur waaye benn bi la ay farataam ba ci njëkk mooy yéene booy tàmbali nga yéenee sangu farata gaaw gaaw moom dañ koy firee gaaw waaye jubluwuñ ci gaaw mooy sangu mi boo ko tàmbalee ba muy yegg bul ko dagg benn yoon ak bomb gi ngay bomb moom lañu firee ragg ak matale gi matale mooy nga matale mbooram yaram wi la commencé ca kawaru bopp ba ca tànk ya fépp daa war a set diggante boo bàyyi lum tuuti sangu ma matut kon loolu mooy faratay sangu wa sunanuhu ay sunnaam xaslul yaday ni mooy raxas ñaari loxo ilal koay ni ba ca tikk jaree kal wudu yi mel ni ki jàpp sunna yi nag nee na ba ca njëkk mooy nga raxas sa ñaari loxo booy doog a tàmbali comme booy jàpp rek ni ngay tàmbalee booy sangu farata it nga raxas say loxo ba foofu ngay takk montre moom it sunna la wal madmadatu ak gallaxndiku moom it sunna la ci sangu farata wal istinsaaxu ak saraxndiku wal istinsaaru ak fiiru saraxndiku mooy dugal ndox mi ci sa bakkan fiiru mooy génnee ki kon saraxndiku sunna la fiiru it sunna la wa xaslu simaaxil udnayni ak raxas bën-bëni nopp ya waaw waxiya moom nag simaax buñ ko waxee ak suqbatu mooy bën-bën ba ak daaxilatu ba ji dugg fira si ca bopp ba mooy sa bën-bënu nopp bi ci boppam nga raxas ko moom it sunna la dégg nga ak suqbatu bën-bën bi ak daaxilatu ba ji dugg fira si ca bopp ba mooy bën-bënu nopp dégg nga moom la ñuy wax simaaxul usnayni mooy dégg nga bën-bënu nopp da koo firi nag nee na kon nga raxas sa bën-bënu nopp moom it sunna la wa amma safhatul uzuni daal ndabal nopp ya mooy li nga xam ne moom nga mën a téye naan sa nopp yu rëy yi wala nopp yu tuuti li nga xam ne mën nga cee teg loxo nga téye ko dégg nga mooy li yëkkati ko noonu moom lañu tudde ndabal nopp yi bu boobaa moom fa yajibu dana war xaslu zahiriha raxas lay feeñ wa batiniha ak la ca biir waaw li nga xam ne moom nga téye nii moom muy génn ci bitti nga xam ne moom la ñuy wax nopp yi naan la nopp yi daa rëy wala daa tuuti loolu ñu naan daa rëy wala daa tuuti loolu moom la ñuy woowee safhatul uzni nee na loola moom da nga ko war a raxas la féete kaw ak la féete biir mooy li ngay jàkkaar loolu ak la féete bopp ba moom la tuddee zahir ak batin kon loolu mooy sunna yi sangu farata wa fadailuhu ay ngëneelam al bidayatu mooy tàmbalee bi xaslin najaasati ci raxas sobe sa ngëneeli sangu farata ba ci njëkk mooy nga njëkk raxas sobe si mooy bu dee sobe dafa laa taq sobe soos yi nga dindi ko waaw mooy raxas sa jumbox bëcc sa bëti woom nga tàmbalee foofu su ma zakari topp sakkara sa mooy sawukaay ba fa yenn yu muy yéene indawoo fa moom raxas sab sawukaay mooy lu commencé sa jumbox bëcc sa bëti woom dégg nga bu ko defee it nee na foofa ngay yéenee booy raxas diggante boobee ba toll ci sab sawukaay foofu ngay yéenee teewloo yéenu sangu faratama waaw kon da ngay raxas sobe si après nga raxas sa jumbox ba ci sa bëti woom booy raxas sa sawukaay nag nee na nga yéene foofee su ma ahdaay lu doy topp cëri njàpp ma maratan benn bu ko defee nag nga daal di commencé jàpp waaye njàpp mi benn ngay def raxas loxo benn gallaxndiku benn saraxndiku benn leen lu ne benn yoon nga koy def mooy maratan su ma ala jasadihi topp gën ngaa kaweeg yaram wax bu ko defee nag nga commencé ca kaw yaram wax daal di wàcc nag jëm ci suuf dégg nga wa tasliisu xasli rasi ak ñett raxasuk bopp bi boo koy raxas dañuy bëgg nga tànq ndox sotti ca raxas ba mu set tànqaat ndox sotti ca raxas ba mu set tànqaat ndox raxas sotti ba mu set muy ñetti yoon waaw nga def ko noonu moom it ngëneel la wa taqdimu shaqi jasadihi ak jiital wetuk ndeyjoor ga wetuk yaram wa al aymani way ndeyjoor waaw maanaam da ngay njëkk a raxas sa wetuk ndeyjoor boo paree doo ko raxas sa wetuk càmmoñ jiital gi nga jiital ndeyjoor doo ko def càmmoñ ngeneel la wa taqlilul maa yi ak néewal ndox ma alal ahdaay ci cër ya mooy ngay def lu yam ngay sotti lu yam moom it sun maanaam ngeneel la